Seexuna Abdulaat yanu moom yaa man borom mujtaba wan nuuru xat balaja radala sa walana an ummatin lawmo mala yura li siwa man fihum walaja hasan nabiyyu minal mawla ala minanan والضيق والكرب عمن حب خرجا محمد سنة الدنيا ولستها صلى عليه الذي بحرين قد مرجا أزكى صلاة بتسليم على وسري محمد مع الأدران والعرجاء نفى الأذى برسول الله مالكنا حمن أهاب الرسول الله من بهجا الله قدمه خدما وفضله على الورى ولهم خير الهدى نعجا لا شك أن رسول الله سيدنا فاخ الورى وبخير الخير جاد فجاء رام المنى لسوي الإيمان من ملكنا خاد المنى لسوي الإيمان ثم فجاء عات المعيد سوي الإسلام عن ضررنا مسنة المنتخى قد بين الحججا يمعي عفيس سوي الإحسان عن تعبنا كما وخا ضر والأعداء واللججا محمد صلوات الله في أبدنا عليه في اسمه قد خاد للخرجا محمد صلوات الله في أبدنا عليه في اسمه قد خاد للخرجا مع توجه الأسى الباخي سل أردين الشفع والتباخ ما توجه الأسى الباخي ذو الأردين الشفع والتباخ آله وصحبه وسلم وبارك وبعد ورضي الله عن شيخنا وحبيبنا ومرجونا الشيخ أحمد بامبا ونفعنا ببركاته آمين mbokki jullit yi te yëpp mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw buñ musloo seytaane
ñaanal ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne suñu boroom mësta bind ku mel ni moom daal bi mu ko bindee ba noppi keneen ku dul moom moo la gën te itam dootul bind ku mel ni moom te it jikko ji mu ko jox ko kenn ku dul moom te dootu ko jox keneen ku dul moom moo xam ci ñi teew la moo xam ci ñi wéy la moo xam ñi xalsata dikk la ñoo ngi koy ñaanal tam teraanga jooji ak jàmm jooji ak barke boobu ñoo ngi koy ñaanal ay bokkam yu tedd ya ak sahabaam ya ginnaaw loolu itam ñuy gërëm bu baax sunu sëriñ Cheikh Amadou Bamba di ko sant bu baax di ko gërëm di ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem ginnaaw loolu ñuy ñaanal bu baax ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ bi nga xam ne mboolem murid yëpp mooy seen kilifa ñu koy ñaan suñu borom dëbb ko kattan ak wér ba mboolem lim yéene liggéeyal sëriñ bi yëpp mu àggale ko ànd ko ay rakam ak mboolem taalibe yëpp ginnaaw bu loolu jàllee ñuy nuyu bu baax a baax sang bu tedd bi nga xam ne moo toog ci suñ kanam muy Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Cheikhouna Abdoul Ahad comme ni ko Serigne Abdou Karim Touré waxee rek ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal sunu borom dolli ko fan wu gudd wa ànd ko wér sàmm ko aar ko ba mboolem lim yéene liggéeyal sëriñ bi te mooy rek ngërëma sëriñ bi li muy sàkku suñ borom defal ko mu am ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko moom sëriñ bi ñoo ngi leen nuyu bu baax di la siyaar ci turu daairatu tasawudu subbaan mu mel ne rek kaddu gi dañ koo jaarale ci man waaye kaddu gi ci mbooloom yëpp la bàyyi ko noo ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di la ñaanal jàmm bu baax te di sàkku nga ñaanal ñu nuyoo bi itam di nuyoo boo xam ne muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw matale na ñëpp kon ni ko Sëriñ Abdou Karim waxee rek daanaka moom bu dee ci wàllu soññ gi ak nuyoo bi yaakaar naa ni mu ko waxee matale na ñëpp ginnaaw bu loolu jàllee itam ñu nuyu bu baax sang su tedd si nga xam tam ñoo fi teewaat di rakk sëriñ bi muy sëriñ Cheikhouna Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Amadou Mbacke sëriñ Chouaïbou ak rakkam sëriñ Koso Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbacke sëriñ Chouaïbou ginnaaw bu loolu jàllee ñu gën a gaaw rek ndax kaddu yi moom kaddu yi soññi la rek ak ñaan Sëriñ Abdou Karim motal na ko li ci toppaat rek daanaka ginnaaw nuyu nañ sëriñ bi ñaanal ko dañuy ñëw rek ci niñ ko baaxoo defee ci ak laabiire ndax bu dee joxe ndigal moom sëriñ bi moo ko sañ waaye nag ay jullit buñ dajee sañ nañoo laabiirante li njëkk ci li nga xam ne moom la ñuy laabiire dañ koy jëmee ci maanaam guddi gi nga xam ne moom lañ dëgmal bu subaa incha allah te mooy dundal guddi gi loolu moom daanaka dañ ciy wax ñaari béy yoo xam ne rek matale na lépp ndax buñ demee ci téere bee di jazbul xulóob sëriñ baa ngi koy wax ay béy yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi am pësteef ci guddi gi soo ko déggee dana gën a yokk sa pësteef sëriñ baa ngi wax ci biir xasida ga naan fa kullu man anfaqa fii mawlidihi l musharrafi maalam bi xayri sharafi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayri waral mufahami képp koo xam ne dépassé na alalam ci guddi màggali julub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te bañ a yàq doonte lam def daal néew ba toll ni ab dërëm kooku mel na ni ku fekke xareb badar ak xareb xunayn dimbali ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ku ne xam na darajay ñaari xar yooyu yi te lii kat sëriñ bi moo ko wax kon nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax dañuy gaaw rek ndax waxtu yoo xam ne loolu tax xëy na am na ñeneen ñu war a jëlaat kàddu beneen bi ci topp itam tom bi nga xam ne waxoon nañ ko jàllale ci turu mbooloo mi dañu koy jëme ci soññe ci ay teggiin ndax nañ xam ne kat ñett yi ci lañ war a tënku al ilmu naafiq wal amalu saalih wal adabul mardi ay teggin moom mooy lépp bayit yi rek buñ ko ci indee ci sëriñ bi ci téeréem boo bi ji nahju xadaa el xaaj bi nga xamee ne ay murid sàkkoon na ci moom ngir mu taalifa leen ab téere boo xam ne day làmboo ay teggin la mu tàmbalee rek boo ko diggee dana la tax a am ay teggin yow
ndax bi sëriñ bi ne bayit yi nga xam ne moo ci njëkk mooy dane is kullu man bi gayrihi raamat tiba maanaam ay teggin lépp loo xam ne da nga koy sàkku te sàkku woo ko jaare ko ci yoonu teggin loolee doo ca am njëriñ mu tecc ne waxuma fi daare ne xayru kanzi wa xayru ma'tazza bihi zu azzi ay teggin mooy lépp lu ñuy koomloo fii fi àdduna ak fa lañu jëm ay teggin moo ko gën mu tekki ne li annahu munawirul janaani kama yuxarribu xanin niiraani ay teggin ki ko làmboo fu mu toll xolam day leer te it fu mu toll day sori sawara mu tekki ne wa yujibul madaxa la dal jiraani kama yubaxiru xanin niiraani maanaam ay teggin ki nga xam ne da koo làmboo fu mu toll rek daanaka ñim dëkkal du leen yoral àq dañ koy tagg ci meloo yi mu ko meloo te it da koy jegeñal aljanna te ab taalibu moom jamono ju ne bu fekkee mu ngi am li mu bëgg fii te it bu demee bay taseeg boromam yaakaar aljanna loolu ku ne xam na ne ak moo di ak taxe te sëriñ bi lii lépp may wax lu may nett la rek waaye sëriñ bee ko wax kon nañ gën a góorgóorlu baax ci xam ak jëfe ak ami teggin bi nga xam ne moo ci mujj nag mooy xam-xam nag buñ ko waxee mooy ci ndaw lay tàmbalee ndax xam moo jiitu jëfe tege ji jëfe gi nag boo ànd ak ay teggin rek te nga jaare ko ci ni ñu indee mënees na laa nangul moom itam buñ ci jëree wenn bayit mbaa ñaar sax day mut sëkk buñ demee ci téereb tasawudu sixaar sëriñ bi nga ci wax naan fa kullu man baadara waqta sixari ilal xudastaraaxa waqtal kibari maanaam téere bi tàmbali gi ñu ci tàmbali am njàng tax na li ci ëpp dañ koy romb di jël ci yeneen téere yi waaye bayit woowu lim làmboo rëy na lool ndax sëriñ bi daa wax ne képp koo xam ne bi nga nekkee ndaw jihaad nga sa bakkan tegi ci yoonu njub saa yoo demee ba ak mag dëkkal la da nga noppalu loolu ku ne xam na ko mu tegaat ci ne ci beneen téere daal ne fal ilmu wala amalu jawharaani li xayri daareeni yajdubaani xam-xam ak jëfe mooy ñaar yi nga xam ne ñooy wommat nit ki xëccal ko lépp lu mu bëgg fii ci àdduna xëccal ko lépp lu mu bëgg fa la ñu jëm kon kàddu yi ñu ngi jéglu baax ci gudd gi day mel ne sax sang yi buñ teewoon dañ leen a war na bàyyi lii ñu wax ko waaye nag dañuy jéem a def an nasiha rek ci turu mbooloo mi waaye nag lii waruñu woon ñu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax fi nga xam ne moom la ñu mujj rek mooy waxi sang bu baax a baax boo xam ne li mu waxoon daa tënk sax mboolem lii ma wax sang boobu daa waxoon ne maanaam nawetub ren ndoxum ren moo koy defar nawetub daaw ndoxum daaw moo koy defar képp koo xam ne da ngay xeeb ñooñ tey ngir ñooñ daaw ñooñ tey dana la raw te ñooñ tey dana la raw te doo mën a jot ñooñ daaw loolu di wax ju tënku joo xam ne ku ci ne rek mën nga cee xool sa bopp li ma ci dégg rek mooy ñun ñi ku ci ne ñi jamonoon teel te ñuy ay suñuy kilifa nañ leen jàppe sëriñ bi waaye nag bu fekkee da leen bëgg a xeeb ngir sëriñ bi wéy na ña jamonoon toon ak ñoom ku ci ne xam na ne ñu jébluwul ku ci ne àgganal na fa mu war a àggale kon nag ñun ñii nga xam ne ñoo la jamonoon teel ñoom lañu war a xoole sëriñ bi man dinaa ci dégg loolu kon ñu ngi jéglu baax ci kàddu yi lu ci dëng rek ñu xam ne gàtt xam-xam ak làmmiñu wolotu la waaye mbooloo moom ni ñu ko bëgg woon kawe na ñor lool ñu ngi jéglu bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha ak rakam ñu gën fi yàgg lool te ànd ko wér waaye di ñaanal baax sang bu tedd bii di Serigne Khadim nga xam ne suñu soppe la lool sax di ko ñaanal bu baax suñu borom moom itam gën koo defal kàttan ak wér defal ko ngërëm Serigne Touba. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Cheikh Abdoul Ahad salaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki jullit yi mbokki taaliba yi waa daayiratu tasabbutu subaan sëriñ Xaadim moom sëriñ Seexunaam Cheikh Abdoul Ahad nee na mi ngi leen di nuyu ci mboolem mbokkam yi mu toogal di sëriñ Seexuna moom sëriñ Seex Say moom Seex Sohaybu tam duppee ko sëriñ Seexunaam Cheikh Abdoul Ahad di rekkam di waajuram ak sëriñ Koso Mbakke moom sëriñ Seex Say moom Seex Sohaybu di rekkam
mi ngi leen di dooleetee sant lay wax ndax bu yemee ci mi ngi leen di sant rek day mel ni cant gi day doog di tàmbali waaye cant gu tàmbali te amul fu muy yem te mi ngi ñaan yàlla na yéex a yem di leen soññiwaat soññe bi nag mu di ko tàmbalee ci boppam ndax da ngeen ko nawloo te siggil ko jiital ko ci seen kanam waaye bu soñoon day topp ci ginnaaw ni ñëpp ndax li ngeen bëgg rek la bëgg yàlla dogal ngeen nawloo ko ba jiital ko ci seen kanam di ko jiital ci waar wi nga xamante ni moom la ñuy bokk di bàyyil Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad ci kappaaruk Serigne Cheikhouna Cheikh Abdoul Ahad mi ngi leen di sant di leen ñaanal te di leen digal nag ngeen doolee sax ci jaamu yàlla ak liggéeyal Serigne Touba ndax gisut kenn lu am lu ko ëpp te gisut lu waay ñàkk te wutoo ko ci moom kon nag mi ngi leen di ñaan na ngeen doolee sax ci jaamu yàlla ak liggéeyal Serigne Touba daara ji nga xamante ni nag moom la leen yàlla boole muy daara alquran yéen ñi nga xamante ni yàlla dafa dogal ngeen nekk ci ngeen dooleel feddliwaat seen laxasaay te xam ne ñi fi nekkoon ba jóge fi li ñu am jombu leen te bu soñoon ngeen am lu ko ëpp yéen ñi nga xamante ni yéen fi nekkoon ba yàlla dogal ngeen am li ngeen doon wut mi ngi leen di gagaat ngeen la ngeen fi doon wut si bu leen ko sàggane mukk ndax nit de bu wutee mbir ba téye ko ci loxoom waru koo sàggane ba di ko ñàkk kon daanaka bañoon koo wuti da koo gën ndax li gën a yées ci àdduna nga bàyyi say nawle ginnaaw wuti ñëw ñu tane la waaye yaasibullah yàlla nañu ci yàlla musal te it nag keppaaru Cheikh Abdoul Ahad de lam daan wax képp ku ci jaar war nga caa jéem a roy ba donte ne lam manoon de sunu borom mayunu ko waaye ku la gis xam ni jaar nga fa muy diggante jëf ak ba kon loolu nañ ciy moytu bu baax a baax a baax bi ci toppit nu xam ni liggéeyal Serigne Touba de ku koy def saa suti ne di nga gis lu lay fakk di nga gis lu lay jéem a dëpp waaye nag na nga yokk sa pas-pas ak sa gëm-gëm te xam ni ku ca dëggal rek sunu borom fekk si la ca boppam nam ko ci fekk si woon te nam ko doon liggéeyale fii nag dara mayu fi dara saraxewu fi képp ku bëgg da ngay jëf ndax firnde ji mooy Serigne Cheikhouna Cheikh Abdoul Ahad fii ku fi toog da ngaa judd fekk ko ci ndax wàcc na wàccagul de ndax bu wàccoon kon lii da koy wàccee ñeneen te Serigne Abdoul Ahad ma ko digaloon moom la ko àndal ba ni mu fi jógee ba tey ji mu ànd koog taalibe yi kon bu doon dallu am na yoon am na ñu ko war a def Serigne Cheikhouna waroon naa dallu ji fii nag du dëkkub dallu fa ñuy dalloo nag ku fa bëgg a dallu da ngay jëf fii lu tax nga mën a dallu foofee yàlla na yéex sëriñ bi xam naa kàddu yooyu mu ñu doon jotliloo moom ndigal la waaye diis na ci ñun lool tey nag kàddu yi ñu ci sofit ñu fas yéene ko soññi sunu bopp ak ñi ñu ko seqal yàlla dogal na ni de jataay bii tey laa ko mos a teewee Cheikh Ndoye yaakaar na ni toog gi mu toog taxut may wax man da jàpp naa ni ku yutub sëriñ ba romb ko dootoo ko gaaw a gis kuy wutub sëriñ te àggagoo caat koo man di jàpp man nga ko jàpp waaye boo gisee di nga ko xeemeem li ci seede si mooy benn ci man sëriñ Sidim Sëñ Abdoul Ahad mooy sama sëriñ waaye wallahi al xasim fu ma ko gis xoolaat ko te ak cofeel moo ma bàyyi ci moom ba kiñ ma njëkk a jox ma yilif ko ci sama kilifteefu boppam laa ca nësër dafa tombeeg la mu doon bëgg ci xolam ba ma ko laajee mu ne ma sëriñ Xaadim laa bëgg mu doon sama sëriñ ma ne ko man mi moom laa bëgg ba tey mi ngi nii mat na ma seede ak siwuma ci moom damaa woo Ibrahima ni ko mi ngi noonu ndax moom la ko boole loon daf maa defalit lu ma kenn defalagut ci àdduna te xamaguma keneen dama ko defalam déet mooy ñaar ñi ma gën a sopp ci sama àdduna nga xam te moom la yàlla njëkk a dénk ci sama loxo muy sama taaw ak kiñ ma may ci ndigalam la lañ mokkale alquran ñi fi toog mat nañ ma seede te nekk ci daara ji ab sëriñ nag ku koy wut te seeg kii jaamu yàlla taqoog alquran sax ci ndigal yàlla na ko yàlla lafal cat boo ko weesoo dootoo am ku ni mel kon ñun ñi nga xam te ñun la ko yàlla booleel rawat na yéen ñi nga xamante ni yéen la yàlla dogal muy seen wasila ak yéen ñi nga xamante ni yéen la yàlla dogal seen xam-xam war a jaare ci moom di ndigalam
na ngeen doolee góorgóorluwaat wallahi na xasim bu ma delluwaatoon di gone de danaa bokk ci ñi muy jàngal bu ma delluwaatoon di gone tey jébbalu dinaa mooy doon sama sëriñ nëbbutuwuma ndax ci micro laa yor di wax te lii nii balaa suba ma gis ko ci internet bi kon nëbbutuwuma kon nag nañ doolee góorgóorluwaat yokkaat sunu pas-pas te yokkaat yar bi ni ko mbokki taalibe yi waxee damay dégg sëriñ Bas Xelkom di wax ni sëriñ Saaliwu daana def bu tarbiya nit ba di ko wàcce ba ñaanal ko muy dem da koy woowaat mu ñëw nga xam day du ko wax ci jotaay bi ni ko nanga fexe ba naka yar sa bopp ba mën a ànd ak nit ñi te bañ a yar nit ñi ngir ñu ànd ak yow loolee nañ ca bokk nañ ca fexe bokk ñu jégg lu baax ci kàddu yi xam naa yi dëng na waaye ndigal la ak kuy waxee xol bokk sunu xol dafa fees ba mënuñoo waxeem xel waaye nag nañ xam ni daal jëmm ji toog gim toog taxul de te wallahi alxasim bu soppeekoon ma soppi sama doxin man laa wax de xumma kan nag waaye nag rafet nañ jort ci ni bu ko fi cat bàyyee du mu sa soppeeku te yàlla na ko seexlu waxuma la ma ba ko yàlla na ko seexlu te ñun ñëpp nañ ko commencé ñaanal ba ngërëm li sëriñ seexu naan Cheikh Abdou Lahad amoon ci Cheikh Abdou Lahad yàlla na ko sëriñ Xaadim mi am ko am lu sëriñ Abdou Lahad am lu sëriñ Touba te gëm naa ni bu amee lu sëriñ seexu naa dana am ñeent yi ci des yëpp yàlla na la yàlla gën a guddal saw fan gën a wéral say cër ni ma la ko waxee benn budul ñaar doomu ñëy jërul ñaanal lu rëy nañ ko ñaanal gudd fan ko wér te bu ko amee danañ am li ñu bëgg ñun ndax biir na ma ni jataay bii de ni mu ko waxee ma dukkaat ci waxam mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ak yonente bi ñuy waajal bisam bii njàqar lu fi waaye andi woon yàlla na saafara wo yitte ji fi waaye andi woon yàlla na ko yàlla saafara tawat ji fi waaye andi woon it yàlla na ko yàlla saafara tey ñun ñëpp ñu maase ko ñaanalaat ni nag suñu borom gën a guddul fan a wérali cëram ci barkeb Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu